Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, modèle soit au devant de la scène avec un gala méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau, Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sok mooy day ak Mama Lamine. Rende war a jëflante ak Zambla. Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé. Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall. Ordinateur war a jëflante ak Ndul. Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika. Kirikou waxti daje ak Ardo. Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tapha Tine bu Diamaguène. waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon benn télévision du ko wone bu ngeen ko bëggee seetaan da ngeen ci dem di wido.tv wala seen affiche.com 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir 21 juillet 2024 arène nationale dimanche ak Albourakh Events. salaamaaleykum chers internet Univers Info TV di leen bëggewaat bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye di leen ziar bu wér a wér di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax tey nag comme ni ñu ko amee habitude di defee ku ne xam na ne instant bi làmb dafa nekk à l'actualité ba tax nañu seeti une grande acteur bi nga xam ne nekk da ci làmb xam ngeen ko c'est pas quelqu'un à présenter donc dama koy bàyyi bu nuyoo ñu jëm ci li nga xam ne mooy waxtaan bi Balla Diouf noo def. waaw maa ngi leen di nuyu mbokku auditeurs Univers Info TV yëpp. donc di nuyu mbokku Sénégal di nuyu mbokku amateurs yi di nuyu képp ku ñuy seetaan rek. ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax instant bi nag li nekk à l'actualité mooy diggante Tapha Tine ak nga xam ne moo di Balla Gaye en tant que acteur de lamb xam lamb nan nga gisee seen face à face yu mujj yi. waaw mu nekk face à face yu am solo donc ku xam Balla Gaye xam ni mbëru événement la Tapha Tine tamit ku ko gis ci 10 ans yi gis nañ ni. moom tamit bokk na ci mbëru événement yi parce que combat am yëpp day nekk ay événement moo tax ñaari mbër yu toll noonu boo leen boolee bruit bi day bëri coow li day bëri mu nekk ñaari grand champion yoo xam ne seen combat dafay bëri lu muy déterminer seen carrière donc voilà mu am solo yëpp sénégalais yi di ko xaar amateurs yi di ko xaar ñëpp di ko xaar. tout récemment rek ñu def face to face duplex bi nga gis niñ doon tooñante ak français ak yooyu bi nga ko seetaanee gis nga Balla mu ngi toog Tapha Tine mu ngi toog ci côté communication nan nga leen gisee kan moo gën a ñeme moroomam. waaw ci côté communication ñoom ñaar ñëpp ils sont très bien communiqués donc Balla Gaye ku ko xool il était relax communiqué donc dugal ay mots français yu bëri donc ça day montrer ni rek fi mu demoon ci INSEPS donc am na un plus donc plus les entraînements jàngale na fa tuuti français loolu tamit lu baax la. Tapha Tine tamit gis nañ ko toujours mu nekk si benn bulle donc bulle boo xam ne bulle de concentration la nekk donc peut-être day bañ ko distraire peut-être dafa gën a concentré wu jëm ci combat bi mais liñ ci mën a wax ñaari mbër yëpp donc keroog moom vraiment wane nañ fair play waxtaan nañu ku nekk wax nga sa morom li ñu ko war a def. ñu daal di retourner rek ci li nga xam ne mooy techniquement lamb ci techniquement yow boo ko doon décortiquer ci nan nga yaakaar ne ci lay jeexee ci xeex wala ci bëre. waaw lamb ji moom bon xool ñaari mbër yi at seen poids at seen taille lamb ji mën na déterminer ci nuñ ko xalaatee rek comme mën na déterminer ci xeex comme mën na déterminer ci bëre ça dépend ci ñaari mbër yi ku nekk ni ngay aborder sa combat at détermination bi muy àndal mais li wërte wër mooy mun na jeex ci bëre ndax mbërum bërekat la at ñaari mbëru bërekat lañu at mbëru xeexkat parce que ba Tapha Tine ku ko xam nga ko ci xeex xam nga ko ci bëre parce que boo xoolee combat bu mujj bi daanaka ci bëre la daanee Eumeu Sène Balla Gaye bëre moom kenn waxaalewu ko moom bëre moom daanaka général la ci donc mi ngi noonu donc mu nekk combat boo xam ne ñaari mbër yi seen loxo diis na seen loxo jot na te ku ci jël coup perdu mun nga ko yëg bu baax a baax. mais liy déterminer combat bi moom day dépendre rek si ñaari mbër yi ku ci nekk ni nga aborder sa combat. tey jii boo doon xool ci ñoom ñaar physiquement te Balla Gaye ñu ngi koy wax dafa blessure beeg yooyu tey blessure Balla Gaye bi est-ce que réellement bi nga jàkkaarloo ak moom gis nga ni am na changement wala. waaw ñaari mbër yi luñ ci mën a wax.
ñoom ñaar ñëpp préparé nañ seen combat ils sont très bien préparés. mais Balla Gaye dañuy wax ni dafa am blessure. loolu bon du nekkagul information bi ma yëg mais fii may wax ak yow ñaari mbër yi macha allah ñu ngi seen santé di leen ñaanal yàlla gën leen aar ba ci bés bi parce que loolu mooy tax bés bi mën a rafet parce que bu ñu nomee ñaari mbër donc ñaar nañu ñoom ñëpp ñu ñëw en très bonne santé te Balla Gaye mi ñu gis wax dëgg yàlla amul benn blessure bi mu jàmbat amul keroog déglu nga ko sax ci face à face bi. moom nee na leen Balla pare na. li gars yi di wax naan ay blessure ak yooyu noonu yëpp Balla pare na kon Balla Gaye boo ko déggee mu wax pare na te ay amateurs yi ak supporters am yi nga xam ne tey ak entourage am yi nga xam ne ñoo koy gis tout le temps ñoom seere nañ ni Balla Gaye pare na mi ngi ci forme Tapha Tine moom gis nañ ni depuis 10 ans mi ngi ci ay dynamique de victoire combat sur combat donc voilà moom tamit mi ngi ci dynamique bu baax donc combat yi nag ñaari mbër lañ yoo xam ne ku ci nekk da nga am loo bëgg donc ñuy bëri tamit couronne bi nga xam ne mooy empereur des arènes ñu teg ci 4-4 teg ci ay trophées yu bëree bëri yu mu àndal donc ñaari mbër yi ma gis moom détermination laa gis ci ñoom ñaari mbër yi ma gis ñoom ñaar ku ci nekk sa morom gënu la bëgg combat bi. mais physiquement Tapha Tine dafa amoon poids bu mag boo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi ko doon coow mu rëyoon carrément ñu gis ni retour bi dafa xaw a wàññeeku. waaw xam nga préparation combat dafa bëri phase dafa am ñaar ba ñetti phase buñ ficelee sa combat ci premier mois yi looy njëkk a wuti doole ngay wuti donc ba ñu ñaari mbër yi demee Balla Gaye dafa nekkoon ci defaraat formam defaraat cardioom defaraat yaramam donc déjà seen premier face à face moo déterminé tey forme yi ñu yor parce que ba ñu seen premier jàkkaarloo ñoom ñaari mbër yi nattante nañu te foofu noonu mënuñu juger Tapha Tine parce que keroog moom waxal na ko boppam que ni keroog ay njaxasu Baay Faal la sol ci biir donc loolu moo waral peut-être bind bi gën a yaatu te en plus que dafa njool donc ñaari mbër yi ba ñu pesé xam ni Tapha Tine xam ni poids bi mu yor peut-être dina ko empêcher mu bëri donc ba ñu jàkkaarloo seen premier face à face ba ku nekk delluwaat Balla Gaye dellu INSEPS Tapha Tine dellu Côte d'Ivoire ku ci nekk nag sa staff sa entourage xool nañu lan moo gën a baax ci athlète bi par rapport ak sa adversaire parce que observé nañ leen ba Tapha Tine demee xam nañ ni dafa war a gën a cherché wu dafa war a gën a mën a pare ci bëre ci contact ci rapidité mobilité ak résistance donc liggéey na ko Balla Gaye tam ba mu demee yokku na puissance am ba mu demee yokku na doole parce que boo xoolee première phase u entraînement am yëpp cardio la doon liggéey ak résistance donc ba mu demaatee la liggéey puissance donc moo tax ba ñu ñëwee ñoom ñaar ñu neexoo donc nag liy des nag mooy ci suivi préparation bi nga xam ne tey moom la ñuy am fii mooy ci contact yeeg ci yenn dernière préparation yi donc loolu nag xam naa ni comme ñi ngi ci cappaandawu combat yi donc xam naa ne du yàgg tuuti ñaari mbër yi seen formé ñu mën cee juger ñu mën cee teg baaram mën ci juger parce que tant que summeeku wuñu ba ñu gis leen ni jaxaran ku ci nekk dongali def sa échauffement mun nañ la wax ni kii moo gën a nekk ci forme wala kii moo gën a baax forme mais actuellement là où je te dis li ma la mën a wax rek mooy ñaari mbër yëpp ni ñu leen gisee ñaari mbër yëpp ñu ngi ci forme. à 3 jours du combat yàggatul dimanche la incha allahu rabbi ñaari mbër yi lan moo war a nekk instant bii nag seen comportement. dañuy war a stand affaire yi nan la ñu war a comporter ci côté Balla Gaye que ci côté Tapha Tine. waaw ñu seen parce que actuellement ñoom li ñu doon xaar depuis 6 mois di ko xaar depuis 3 mois di ko xaar depuis ay semaines tey mun nañu wax ni ñaari fan moo ci des donc voilà léegi là li fi war ci mbëri mooy beaucoup plus de récupération concentration vraiment def li nga war a def yëpp organiser li nga war a def yëpp ci jour combat bi ba nga xam ne actuellement boo ñëwee ci combat bi doo tâtonner donc là ci mbëri ci loolu lañ nekk ci concentration ci dernier réglage. En tant que acteur de lamb instant bii nii kan moo ëpp sens pour daan morom que ça soit Balla que ki nga xam ne mooy Tapha Tine kan nga def favori tamit kan moo ci ëpp sens. waaw loolu pour wax ko day xaw a difficile parce que ñaari athlète lañ yoo xam ne ku nekk gis nañ Tapha Tine pratiquement ci yi nga xam ni mooy 10 ans yi mbër yi mu fi tegle bëril Boy Niang comme Bombardier comme ki nga xam ne mooy Eumeu Sène mu nekk ay adversaire de taille yoo xam ne da cey génn tu vois ñu gis ne aussi depuis quelque temps Balla Gaye donc mu ngi woon ci ay contre performance donc voilà mbër àdduna nag di ko xaar ñëpp ne Balla Gaye bu 2005 moo ñëwaat
tey nag détermination mooy déterminé ki ci gën a déterminé ki gën a bëgg combat bi gën a offensif gën a dem soxla wuti mbër bu ci gën a bëgg song mbër mu ci gën a bëgg uti moo ci ëpp chance mais là actuellement pour nga juger ku ci ëpp chance day difficile parce que ñaari mbër yi ku ci nekk yaa ngi si sa top forme donc li ci des rek mooy jour ji ku ci gën a pare mentalement ki ci gën a pare physiquement ki ci gën a déterminé moo ci ëpp chance. tey boo doon favori ñoom ñaar kan ngay favori ci diggante Balla ak Tapha Tine. waaw actuellement donc par logique des sports ci këyit Tapha Tine mooy favori parce que moom moo jóge ci ay dynamique victoire moom moo nekk ci ay dynamique victoire moom moo toog depuis 10 ans daanuwul donc logiquement bu ñuy joxee logique favori ci côté këyit Tapha Tine mooy favori mais loolu déterminé wul combat bi loolu taxul combat bi ñu ne moom moo koy daan donc ci logique bi mu nekk ci comment dire continuité bi mu nekk jóge ci victoire donc aussi loolu tamit tax na ñu def ko favori mais combat la boo xam ne lu mu la mënti wax nekk favori taxul aussi ñu ne yow yaay daan combat bi. sànq sa biir wax ñu ngi wax naan que Balla Gaye bu 2005 moo ñëwaat. en tant que acteur de lamb est-ce que gis nga ni loolu moo am. waaw ñun buñ koy xool nii dañu naan Balla Gaye aspiré waat na beneen forme gis nañu beneen Balla Gaye bu bees effectivement gis nañu beneen Balla Gaye bu bees léegi nag day des côté cardio côté résistance côté mobilité loolu nag foog arbitre génn seen diggante. ba ñaari mbër yi laalante bëree xeex laa mën nañ la ci wax lu bare bu dee mat na sëkk wala bu dee des na. ñu ñëw ci li nga xam ne moo di maanaam polémique gu ay roi des arènes ndax boo xoolee amoon na ay wax yu fi génn que ni ki ko war a jël dañ ko war di fay ak tamit du nii lañ ko war a jëlee. man jàngat nga am ci genre polémique bi. waaw normalement polémique warul am sax bu fekkoon ni roi des arènes gérer nañ ko ni ñu ko war a gérer. te d'autant plus que ñi ko war a gérer depuis 2004 depuis 84 mun naa wax ni depuis 92 jusqu'à présent ñoom mosuñu reconnaître titre roi des arènes. muy le CNG bi nga xam ne tey moo jiite làmb moo yor responsabilité développer la lutte dans toutes ses formes. tey bu CNG reconnaîtreul titre roi des arènes problème day am te bu ñu xoolee depuis 92 ba léegi bu ñu lay wax ni CNG reconnaîtreul le titre de roi des arènes donc y a problème donc polémique bi yëpp foofu la war a jige tey bu CNG teeloon jël ay responsabilités am li nga xam ne mooy benn trophée bi nga xam ne moom la mbër yëpp di convoiter muy le titre de roi des arènes ñu valoriser ko reconnaître ko à sa juste valeur ba pare officialiser ko ku ko jël ñu respecter la ko nangul la ko officialiser ko même bu fekkee ni la cay des accompagnement ak yooyu ñu xool naka lañ koy organiser ba titre roi des arènes am valeur ñàkk valeur bi titre bi ñàkk valeur moo tax tey polémique di am mais tey bu fekkoon ni teel nañ jël seen responsabilité valoriser titre bi ba pare reconnaître ko ku ko jël officiellement CNG jox la ko ba pare officialiser ko boole ko benn note de récompense wala je sais pas quoi ben dafa jaadu mais depuis boobu ba léegi titre roi des arènes a ngi noonu titre commercial la titre la boo xam ne promoteurs yi ñoo koy jël tëgg titre roi des arènes def ci seen promotion sponsor yi ñëw mu jeex mbër mi koy jël respect bi rek lay am parce que respect envers ses lutteurs ak tradition bi ni mu fi demee boobu ba léegi ni ko jël ñëpp ni ñu ko jëlee moom moo continuer di dox amul dara luñ ci réglementé amul dara luñ ci yokk amul dara luñ ci wàññi ñoom daal dañuy toog rek ku jël roi des arènes ñu ne reconnaître uñ ko tey te booy xool ay exemple yu bëri booy jël ay MMA yi jël ay football jël lépp du benn trophée rek moo am donc kii da ngay jël championnat dem uti Ligue des champions après dem jéem a conquérir mondial du dëgg tey da ngay xool boxe ay ceinture la am WBA BU WWB yooyu noonu yëpp ay ceinture la yoo xam ne tey athlète bi da koy permettre bu mu ci àgg rek mu amaat ambition dem uti beneen mais tey titre roi des arènes dëgg la roi des arènes la ñu xam Modou Lo mooy roi des arènes moom la ñëpp reconnaître moom la ñëpp nangu moom moo officiel ci yoonu làmb moom moo officiel mais tey jot na CNG reconnaître ko boole ko ay accompagnement yoo xam ne moom lay àndal
bu ko defee beneen titre bu fi ñëw tamit bu mbër yi di conquérir lay doon rek mais du ëpp doole titre roi des arènes tey Aziz Ndiaye ñëw na organiser événement at Alburax teg li nga xam ne mooy titre empereur mu nekk beneen challenge pour man mbër yi dañ ko war a gis comme challenge tey boo amee objectif jël titre roi des arènes boo ko jëlee ba pare amatoo benn motivation benn comment dire benn challenge boo xam ne mun nga ko tiire waat parce que da nga naan boo xasee jël titre roi des arènes da nga naan jël naa lépp man maay buuru làmb ji jël naa lépp or que war nga mën a am beneen challenge nga ne jël naa roi des arènes titre empereur dama ko war a conquérir yi bu ko defee nga nekk un champion incontesté ci làmb ji yaa yor titre yaa yor ñaari couronne yi am ci làmb yëpp yaa ko yor donc loolu tamit day yokk motivation mbër yi nga xam ne tey ñoom ñoo yor wala ñoom ñooy convoiter le titre de roi des arènes wala empereur day tax rek làmb gën a am doole làmb gën a yokk et puis mbër yi tamit ñoo ciy gagné. mais tey boo doon jàngal à qui la faute CNG wala promoteurs yi wala. mais promoteurs yi ñoom géré wuñu làmb promoteurs yi joxuñu leen pour ñu développer la lutte dans toutes ses formes CNG moom moo habilité pour gérer làmb moom moo war a reconnaître le titre de roi des arènes. officialiser ko ba pare fexe moo am ay accompagnement valoriser ko bu ko defee titre roi des arènes. kenn du ko contesté kenn du ko ba pare teg ay règlement yoo xam ne nii lañ ay normes yoo xam ne ay ligne de conduite par exemple yoo xam ne tey fii la ñu war a jaar ku jël titre roi des arènes lii nga war a am état sax da ko war a reconnaître jël ko en charge toute une année ba keroog keneen di ko jël loolu yëpp ay démarches la yoo xam ne tey CNG da ko war a jóg dox ko ba pare assumer li nga xam ne mooy titre roi des arènes parce que ñoom bu ñu leen fi tegee làmb moo tax ñu teg leen fi te làmb benn titre la am muy titre roi des arènes. ci titre roi des arènes boobu nga xam ni tey jii nii su ma dee wax sax dama naan lu bëri ci làmb mbëri ñu ngi koy contesté ndax dañ leen di dagg xaalis di jël ci ñoom xaalis te pourtant bu ñu feebaree duñ am revenu duñ gis tamit benn jàppale bi lan moo waral loolu. c'est que làmb bu ñu naree wax fépp fuy metti mun nañ fi fanaan. y a beaucoup de problèmes làmb dañu war a réformer waat lépp. lépp luy làmb muy règlement muy lépp dañ ko war a réformer waat ba pare ànd ci at les acteurs de la lutte parce que CNG baax na trop muy jël ay décision mais jël décision li olof naan wat gaal at yëgoo tey da nga ko seq ak ay promoteur seq ko ay mbër ay présidents d'écurie ay ménager tey CNG bu demee bay jël décision war na convoquer entité yooyu noonu yëpp ñu toog waxtaane ko def ay journée de réflexion ku ci nekk joxe sa xalaat ñu xool ba ci gën ñu décider ko appliquer ko mais CNG bu toogee ci rukkam ay quelques personnes xalaat jël ay décision loo xam ne dafa war a dal ci kaw ñëpp te ñi ngay jël ay décision ay règlement muy dal seen kaw informé woo leen loolu tamit day xaw a gauche ñii dañuy nangu ñii di duñ nangu ñii di contesté du dëgg tey CNG dafa war a def wat gaal at yëgoo mooy ubbeeku ci monde làmb fexe tous les présidents d'écurie mu fexe leen reconnaître adhérer leen CNG ñu nekk ay conseils ñoom ñëpp tous les présidents d'écurie nekk ay CNG au niveau du CNG tous les managers nga xam ne tey ñoo nekk ci làmb ñu dañ ko war a assainiraat parce que manager dafa war a mën a bind mën lire parce que problème yu bëri ñi nga am ci contrat yi entre mbër yi ak promoteurs yi wala entre mbër yi ak CNG parce que ñàkk maîtriser contrat yi ak liñ ci tënk moo koy waral tu vois y a beaucoup de problèmes à régler moo tax làmb dafa laaj ñu réformer waat làmb réformer waat règlement yi réformer waat lépp ba pare CNG di jóg pour développer làmb di def ay démarches di organiser ay làmb pourquoi pas région yëpp am na ay CRG yëpp pourquoi pas ñu alimenter leen chaque année ñuy def ay compétition ci région yi nga xam ne tey région yëpp ay mbër lañ ëllëg mbër yëpp di daw di ñëw di ñëw Dakar ñii duñu bëri ñii di xaar ñii nekk ci mbapat yi léeg-léeg mu metti ci ñoom tey dañu war a développer làmb ci territoire Sénégal bi yëpp parce que Kaolack am na CRG Thiès am na foo dem ci région yi am na ay CRG mais CRG yooyu bu CNG toogul ut ay source de revenu créer ay mécanismes yoo xam ne CNG dina am doole pour mën a financer yeneen CRG yi pour làmb mën a dox partout nga xam ne tey équipe nationale bi dootul sonn parce que région yi bu doxee rek di nga gis ay talent un peu partout ci Sénégal te su boobaa équipe nationale moo ciy gagné làmb moo ciy gagné mais tey bu CNG toogee à chaque fois bu làmb amee ñuy xaar benn erreur pour mën ci tirer ay conséquences jël ci ay décisions yoo xam ne duñ ci lëkkaloog ñi nga xam ne mooy waa làmb day xaw a gauche toujours làmb day bëri problème làmb daal li ci baax bu ñu bëggee làmb développer dans tous ses sens et toutes ses formes dañuy réformer waat
làmb ji réformer waat tous les règles du jeu ñu réformer waat ko mu ànd ak consentement de la monde de la lutte. ñu dem tamit on pense toujours ki nga xam ne moo di Lac de Guiers digganteem ak Balla Gaye nekkatul loo xam ne sax dañ koy présenté ñu nekk ay gaañ tey ni 3 jours yoo xam ne combat Balla Gaye la mun caabi féete ko ginnaaw tey tamit lan la ñuy wax suñu frère boobu nga xam ne ci prison Lac de Guiers. waaw njëkk di ko ñaanal yàlla may ko xolu muñ di ko ñaanal yàlla aussi fee mu nekk yàlla jëlee ko fa ci nu mu gën a gaay mu ñëw retrouver waat ay activité am ndax Lac de Guiers kenn la ci Sénégal Lac de Guiers champion la ci Sénégal bokk na ci mbër yi nga xam ne VIP yi nga xam ne tey ñëpp soxla ñu bëri ak moom ñëpp soxla nañ leen daan parce que bokk na ci mbër yi nga xam ne ñoo gën a naqaree daan ci làmb ji. donc voilà mu nekk un avenir boo xam ne peut-être certes il a commis des erreurs peut-être il était pas intentionné wala xamul woon wala comprendreul mais tey rafet na monde làmb ñëpp ñaanal ko njekk parce que tey juum na nit mooy juum donc peut-être dina ci jàng ay leçons xëy na tey ëllëg boo amee tur siiw ci Lac de Guiers ñu bëri tey dina servir exemple ci mbër yu bëri parce que tey mbër yu bëri dina bëri ñu leen côtoyer ñu bëri dañ leen di fréquenter di leen wax ay possibilités di leen dugal ci ay affaires yoo xam ne peut-être ñoom sax mun nañ ko bañ a maîtriser du dëgg mais tey erreur am na juum am na monde làmb mënuñu rek tey mooy reconnaître que ni juum nañu baalu àq ñaanul ko mu baalu kilifa yi jóg def liñ ci war a def bu dee dañu war a fay ñu fay bu dee dañu war a rembourser ñu rembourser ba ñi nga xam ne tey ñoom ñoo am ak moom problème parce que Lac de Guiers bu doon yoon kese la am ak problème ñaan ko dina neex mais ay sénégalais ay jeunes sénégalais la amal problème yoo xam ne tey problème yooyu foog ñu régler ko buñ ko régler ñaan njekk xëy na tey yàlla mun na ci def sutura ndax fi mu nekk du place am. En grosso modo briefing diggante Tapha Tine ak Balla Gaye tey combat bi nan nga koy mën a analyser en grosso modo ci minute maanaam dafay yàgg wala day gaaw. combat bi mun na bañ a yàgg comme mun na bañ a yàgg ça dépend ci ñaari mbër yi ni ñuy bëree. tey Balla Gaye soxla na victoire soxla boo xam ne tey Balla Gaye dafa am lu mu représenté ci làmb dafa am lu mu def ci làmb. dafa am lu mu tekki ci làmb. Balla Gaye mbër la boo xam ne c'est un monument vivant de la lutte mbër la boo xam ne déjà légende la déjà en carrière légende la boo xam ne déjà mi ngi dund référence la boo xam ne ci làmb bépp mbër tey bëggoon nga mel ni Balla Gaye déjà nag mu nekkoon ci ay jafe-jafe yàlla tegoon ko ay tolof-tolof parce que l'homme propose Dieu dispose tey yàlla def na ni tey ñëpp a ngi inspiré waat génn ñaanal nañ ko ñëpp a ngi doon ñaan parce que Balla Gaye Sénégal dañ koo bëgg du dëgg tey ba ñëpp xalaat nañ ni Balla Gaye génn na ci problème yi ba mën a nekkaat ci ay forme kon ñu naan alhamdulilah mu nekk lu am njëriñ tey mu soxla victoire parce que làmb ji dafa am noo xam ne léegi da koy doxee te Balla Gaye warul des ginnaaw donc mu jël combat bi mu jaral ko lu nekk kon tey defe naa ne détermination at fulla gi mu ci nar a def at bëre le combat de sa vie defe naa ne dina ko def ci combat bi Tapha Tine aussi dafa am lu mu def ci làmb ba am fu mu àgg war a bëre kon ni ñu ko waxee roi des arènes parce que moom rek moo fi saison dafa jubal ci moom direct def ay preuve am ba agsi ci moom roi des arènes jóge ci ay performance ñaari performance tege la ci benn at war a jël pause loolu mu nekk sportif yëpp nangul ko tey Tapha Tine mënul woon xaar en tant que compétiteur Balla Gaye fël na Balla Gaye am na lu mu ko amel 2013 mu ne daal balaa muy dem défilé comme roi bi mi ngi noppalu na jël Balla Gaye mu fay ko lu mu ko ameloon bu ko defee mu jubaliwaat ci fi nga xam ne mooy ci titre roi des arènes parce que tey Balla Gaye bu ko Tapha Tine daane Tapha Tine devient l'empereur imagine toi Tapha Tine at Modou Lo le roi des arènes et l'empereur des arènes léegi ku ci daan ñoom ñaar pratiquement da ngay nekk roi at empereur donc mu nekk lu am solo tamit loolu enjeu bu mag la ci combat bi Tapha Tine xam ko bu baax a baax parce que Tapha Tine yàgg na ci làmb tardé ci làmb moromam yëpp dem nañ ñami roi des arènes ba ñëwaat fekkaat ko fi tey bu amee opportunité wu mun a nekk empereur nekkaale roi des arènes da ciy teg bakkanam moo tax combat bu difficile la ñuy bëre ñoom ñaar combat la boo xam ne ci détermination laa gën a yaakaar ni ci lay jeexee ku gën a déterminé gën a ñeme lu metti ci combat bi defe naa ni mun nga ci am chance mais combat la boo xam ne ku ci pronostiqué juum combat la boo xam ne ñaari mbër yi ku ci nekk mën nga am dara. ok pour sensibiliser tey ñi nga xam ne ñooy amateurs yi seetaan pour non violence beeg yooyu parce que des fois tam dafay baax ñu leen koy rappeler.
waaw boo xoolee mbër yi moom léegi seen bopp ñu ngi koy wane parce que léegi boo xoolee mbër yi heure bu ñu bëree dinañu daw lëngante heure bu ñu bëree nu combat bi tension bu mën a am mbër yi ñi nga wane exemple bi kon ne ci ñëpp topp. tey li ñuy woote rek ci événement yi mooy Sénégal ñun ñëpp ko bokk. làmb sport national la Sénégal ñun ñëpp ko bokk kenn moomu ko kon tey ni ñu bokkee Sénégal ba mënuñu ko séddoo noonu la ñu bokkee làmb ba mënuñu ko séddoo mbër yi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi dañuy liggéey ñoo mayante xaalis du dëgg kon tey nañ ci demee xel bañ ci demee ay émotion bañ ci demee xol na ñëpp ñëw sañse ba rafet comme ni ñu xamee woon làmb taaral bés bi ku nekk supporter sa mbër respecté adversaire sa adversaire tey boo respecté sa mbër respecté sa adversaire morom rek tey làmb ji mun na dox mais nag dañoo nekk ci dëkk boo xam dafa bëri xale yi dañoo émotion la ñuy demee nañ leen gën a sensibiliser ñu xam ni làmb dañ ko war a taaral làmb dañ ko war a jaay mu génn Sénégal dem un peu partout tey ñoom ñoo ko mën a taaral ñun sénégalais yi ñoo ko mën a taaral kon maa ngi invité sénégalais yëpp ñu ñëw sañse sportivement at fair play ñëw supporter seen mbër ki gagné xam ne yàlla moo ko jox ndam ki ñàkk xam ne yàlla moo ko xañ ñu ànd muñ ñi ñàkk muñ ñi gagné ànd aussi dem feete seen victoire jàmm na ñooy te lépp Sénégal la Sénégal moo siy gagné. c'est Sénégal ki gagné ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci opportunité bi nga xam ne may nga ñu ko. ak tamit xam nañu sa temps bariwul mais nga may ñu faveur boobu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf di la wax tamit lan ngay tàggatoo. waaw sant bu baax rek di gërëm sénégalais yëpp rek di gërëm ñi nga xam ne tey ñoom laay liggéeyal muy samay employé yi nga xam ne tey ñoom laay liggéeyal at ñi nga xam ne tey ñoom employé muy waa Alburax di leen sant bu baax di leen wax ni aussi fi ñu teg seen tànk foofu la ñu ngi liggéey li nga xam ne tey mooy suñu njëriñu réew nag làmb da cee bokk te ñu ngi ci bu baax di ci bay seen waar di leen ñaanal yàlla yokku leen yàlla aar leen di nuyu samay waa kër nuyu sama yaay samay frère samay xarit waa cité bi yëpp ma nekkal macha allah donc macha allah yàlla na jàmm yàgg comme ni mu ko waxee fair play moom la ñuy bëgg saa su ne ngeen koy dund ak ànd ci Univers Info TV sans plus tarder daw leen ngeen abonné partagé ngeen information yi ngeen koy jot à temps réel merci beaucoup Amath. Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, modèle SWAT au devant de la scène ak un Galndam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau, Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy day ak Mama Lamine. Blindé war a jëflante ak Zambla. Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé. Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall. Ordinateur war a jëflante ak Mbul. Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika. Kirikou waxti daje ak Ardo. Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tapha Tine bu Diamaguène. waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon benn télévision du ko wone bu ngeen ko bëggee seetaan da ngeen ci dem di wido.tv wala seen affiche.com 10 000 francs ngeen di jëndee code bu dee Sénégal 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir 21 juillet 2024 arène nationale dimanche ak Albourakh Events.